بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ñogi jaal ummatul islam bi yépp sunu mbokkum talibé sunu soppé di Cheikh Hadi Ndiaye rahmatullahi alayhi diko jaal rawati wa kër mam khalifa rawati setup mam khalifa Niass bi nga xamné don na mam khalifa muy Cheikh Mouhamadul Hadi Niass yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ñu ngi koy jaale turandoom soppeem di ko jaal mbooleem soppeek xarit yi mbokki taal bismillahi nangeen ma teewluwaatuma woy damay duggaa tu ñaseen jaar jaay kunda xolatooy cey bismillahi nangeen ma teewluwaatuma woy damay dugga tu ñaseen jaar jaay kunda xolatooy waa tay ba mbayeen inna lillahi lamay waxaat gëm leen wa inna ilayhi ñun raaji'oona tiis dalaat nañu tey hamdan lillahi ma jaale waatu leen Hadi Ndiaye jiital ci njaal gi sëriñ Hadi ne moo ñàkk tey Cheikh Hadi Niass a ñàkk de gannaaw bi ñëpp ñàkkee gannaaw bi islam ñàkkee tariixu Sidi Ahmad Tijaani ñàkk hamdan lillahi ma jaale waatu leen Hadi Ndiaye jiital ci njaal gi sëriñ Hadi ne moo ñàkk tey waayam dem na turandoom dem Cheikh Hadi Ndiaye ndaw lu baax la hoon juboon jublu hoon bur laaxu doon ku xamoon yaakaar islaam nee na woy Cheikh Hadi Ndiaye ndaw lu baax la hoon juboon jublu hoon bur laaxu doon ku xamoon yaakaar islaam nee na woy Cheikh Papa Ndiaye baayu Hadi Ndiaye ma jaal la sa doom cuy Hadi Ndiaye taalu bépp Seex na Tijaan dem na waay yàlla na ko yàlla yërëm gërëm ko teerew ko aljanam ya Cheikh Papa Ndiaye baayu Hadi Ndiaye ma jaal la sa doom cuy Hadi Ndiaye taalu bépp Seex na Tijaan dem na Njaay soxna Seyda Yaasin Géy yayaayu Cheikh Hadi Ndiaye jal na la Hadi mi maas ga ñëpp xànd di jooy soxna Seyda Yaasin Géy yayaayu Cheikh Hadi Ndiaye jal na la Hadi mi maas ga ñëpp xànd di jooy tay ba mbayeen bur yàlla ñëwëg dogal Hadi Ndiaye demam gi metti na lool tabet te mbaax a ngi jooy tay ba mbayeen bur yàlla ñëwëg dogal Hadi Ndiaye demam gi metti na lool tabet te mbaax a ngi jooy yal na yàlla teeroo ko yërmande ngërmande ak njëggal te terale ko aljanaam yu kawe ya Cheikh Hadi Niass li mu wax ci Hadi Ndiaye turandoom
yaakaar la yàlla na buur dëggal yaakaar ya ca njaay Seex Haadi Ñas li mu wax si Haadi Njaay turandoom yaakaar la yàlla na buur dëggal yaakaar ya ca njaay jullit la woon Haadi Njaay tijaan la woon kaaru leen Seex Haadi Njaay na dëkk ak Cheikh ak yonen Haadi Njaay jullit la woon Haadi Njaay tijaan la woon kaaru leen Seex Haadi Njaay na dëkk ak Cheikh ak yonen Haadi Njaay baaxoon na lool Haadi Njaay haade ñu naan Haadi Njaay xamoon nag maan du jàmbaar ja Haadi Njaay xëy na wéy Seex Haadi Ñas moo ñu naan Haadi Njaay mi xamoon nag maan moo tax ma ne jàmbaar ja dem na baaxoon na lool Haadi Njaay haade ñu naan Haadi Njaay xamoon nag maan ndu jàmbaar ja Haadi Njaay xëy na wéy kon yal na Yàlla teroo ko yërmandeek njëggalam gërëm ko boole ko ak Seex ak yonen Haadi Njaay mok waayam maam xalifaak baayam ba maam Abdallah na leen amiin tañu xand ñaanalaat Haadi Njaay mok waayam maam xalifaak baayam ba maam Abdallah na leen amiin tañu xand ñaanalaat Haadi Njaay bi jaahi Taahal Amiin ma xat mu fii naku ne jàngal ko Faatiha ki Ixlaas ñu ñaanal ko waay na ku nekk jàng Faatihatul kitaab benn yoon Ixlaas fukki yoon ak benn salaatul Faatihi ñu ñaanal ko ñaanal mboolem way jiitu jullit yi yàlla àtte leen ci yërmandeem jéggal leen gërëm leen dëkkale leen ca barsaqu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Birane Mbaye mu Maam Khalifa Niass